booy li yëkkati ji ñee ngay lëjal li jëm ci lëjal ak ñax nit ñi la ñuy dundee. xoolal mami seen mi nga sompatu ndaal xanaa pot ndaal boo ko jëlee da ngaa war a tàq yéen sax waaye taxat si xamul lu fol lim si taxal lu mu doon mami seen xool ni nga liggéey sama pot ndaal pot ndaal boo ko jëlee tàq la sax mais waxuñu nga ci def lu bon bi bon pot ndaal sama pot ndaal bi ñaata pot ndaal moo am koy xanaa yow rek maa bëgg a wut dama ne la yow su ma la wutee am la waaye nag xam nga la laa lay ñaan xam nga amoo jom damaa bëgg lu ma am ak lu ma moom ak man sama bopp nga ba man man bëgg lu ma doyee li nga loolu laa bëgg nga def ko yow setoo li nga yor yow man lan laay doyee yow lan la ko doyee yow bi nga ñëw indi woo fi dara yow yaa fuuy waaye kenn dafa sama yow yaa fuuy moom mi def fekk ko la xawaalu tambaamba lu ba sonn mu ñëw jël ko ñu ko sama nijaay bàyyi la fa takk ma man dama ni la yow xamoo sa bopp de yow yaa xamul sa bopp sa xol ay xasan yow mën ngaa xasan sa xol ay xasan waaye lii lan la la ilaha illallah yéen potada bi jar na ngeen yuuxu ba seen dënn yi tànn bi xanaa ñëw leen ci weeru koor ay waay tàppe leen seen xol yi tàppe leen seen xol yi ay waay ji bàyyi leen seen ay wi ah bennoo leen seen xol yi na rafet ay waay na xol yi sell coow li nag bëgguma bu ko na dakk wax naa leen ko nag xamoo sa bopp yow yow yaa xamul sa bopp wax yaay yow maa lay wax yow yaa fuy fii maa fiy daal yow dara du ko dindi dara du ko dindi laa la wax dara du ko dindi yow yaa fuy yow ba bëgg a dee ñaan moo bëggul jàmm ci kër parce que waaye yéen lii laay wax da ngeen seen tool yi jeexul ay waay bàyyi leen seen wax ji dara saful ay waay nopp leen ay waay seytaane lu ko dugal sama kër gi la ilaha illallah ay waay wax koñ bi génn leen waay ay waay na dëkkandoo yi dikk leen waay ay waay lii lu mu doon noppi leen asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah waaye lii mooy jàmm la sëñ góor gi sa coow rek ni daal la nekkee yéen lii mooy jàmm la lii rek la nekkee yow na koy kii sa rakka mama yow kii sa rakka du ma dara maa bëgg a am yow nguur yaa ma jotul li nga doon yaay ma taw li ma doon ma taw li ma doon de Mori Guissé léegi góor fula ah nu may def góor fula su ma nee noppi leen du nu noppi lii daal lan dëkkee ci kër fu ñu gerul ñaaw bokk wërsëg la dëgg la kenn mënu fay jëlee sa morom ay wii lu dëkkee dugal dugal kan bi mel ni bii mu alka du ma wax jigéen di teg baaraat dugal ci biir sa waa ji na nga def waay ba jàmm rek na nga def sonn rek Mor Guissé sonn naa lool ba jàmm rek sama mag dafa gaañu fee ca Grand Dakar inna lillahi wa inna ilayhi raji'un xam naa sax yow xamoo ko kan la man xaw ma maas bu sagata la newoon sagata waaye ba mu retraité daa ñibbi si fii Grand Dakar ci yàlla suñu xale yi nag duñ ko rob mukk di ñëw loolu tax ñu di ayoo jëru ko de adduna bu jeex bi billahi ku yabu jàmmoo fi ku yabu nan dem loolu amul waaj nan dem amul waaj waaw auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci ne turam ak santam di leen mastawu toogaay bu yàgg bi maas nag maasu ñëpp la ni ngeen ñu ko mën a jaale noonu lañ leen ko mën a jaale waaye nag di maa ngi gërëm taaw bu baax bii di am ndax moom laataa muy ñëw fekk naa mu def lépp mu jëwoo puso bi mu réer yàlla na nga sut sa bàyyi aw fan. amiin te dese barke ba. amiin maa ngi leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm di daal ci naan ngeen taxaw ñu ngeen taxaw suuf ba léegi. papa ne wax dëgg bu ma see sori ndax yow boo waxee rek warutuma wax waaye dama bëggoon képp ku nga xam ne sama papa amee na ko xaalis mu taxaw fii wax man dinaa ko fay képp ku nga xam ne am na nga sama papa xaalis mun nga taxaw fi tamit nga wax ñaare woon naa sa xaalis man incha allah képp ku nga xam ne amal na la xaalis daal boo ñëwee dinaa ko. jërëjëf mbokk mi Abdou nee na képp koo xam ni yoraloon nga papaam mi ngi nii toog nga ñëw fay ko waaye tamit képp ku baayam yoraloon taxaw na pour fay ko mi ngi nii taxaw jërëjëf yaa ngi jiite njaboot gi man mii de bokk ak moom benn ndey wax dëgg yàlla xaarul ko benn def nga lépp. waaw papa dafa fekk ni sax naa warul leen a wax ba di tegaat kàddu waaye dafa fekk ne ndaw laa fi ma toog ñu maa yóbbu sama yaay moo ma yabal nee na kii di suñu papa yi génn àdduna tey yoraloon na ko juróomi junni nee na ay métitu tànk nag moo ko jàpp moo tax mënut a yegsi nee na tey weesoo suba jàmm dinaa wax ak yow. jërëjëf. jërëjëf xaw ma loolu dalu ci Paa waaye dalu nga ci man góor man mii di wax ak yow de
amaloon na ma ñaari kii waaye bis di tey kóllëre gi yàlla boole baal naa ko lépp jërëjëf. jërëjëf. salaamaaleykum mbooloo man de aji dem ji muy maas yàlla def na maa ngi moom seqoon nañu mbiru xaalis amee loolu na ma lu toll ci 10 junni ak juróom joxoon ma ca juróom-ñeenti junni desal ma ca juróom-benn junni naam sax amoon naa yéene baal ko waaye nag wax dëgg yàlla néewul ci sama xol ma xam ne bu ma ko seetaanee da koy loolu fee mu tëdd moo tax daal bu ma sañoon ngeen jox ma ko wax dëgg yàlla. loolu dara jërëjëf waay ji Wuri Wuri da ngaa dof. Mor Gise bàyyi diine da laa jàpp. lan la yow Wuri da ngaa xam maas. wala nga mos a gis maas. yow Wuri mosoo ñëw sax Grand Dakar. da ngaa defe ni doo génn àdduna. am da ngaa defe ni fee maas tëdd doo ko tëdd yow. lii lu ko jar ci àdduna. bay xaalis lii lu ko jar. bay xaalis bi bay xaalis bi laqal ji rek laqal ji rek. action. waaw ñëpp baal ma day mas yàlla dogaloon am na xaaj bu mu jëm moom. la ñuy xaar naa na. aawo dafay jaxas da nga naan ñaareel aawo ñaareel mu door action waaye nag yaay sama bopp de xale ñibbi yéen waaye li nga la yow chéri foo jàpp